Assalamualaikum, Monsieur Diop, maa ngi lay nuyu di la gërëm di la sant sa teewaay parce que boobu ba tey yaa ngi topp ci tàmbali cérémonie de lancement bi suivi d'une formation à l'intention des femmes du département de Dagana sur le leadership politique. Yaa ngi ànd ak ñun boobu ba tey, kon du ñu def lu dul sant la, gërëm la. Man la Garmi Mané di présidente GIE Dëggu ak Liggéey. GIE Dëggu ak Liggéey nag mi ngi soqeekoo ci association des femmes Dëggu ak Liggéey, ñu gën ko xamee ci AFDAL. AFDAL ki ko jiite au niveau national mooy madame la ministre Anta Sar Diakhou. Ci turam ak ci turu Maymouna Sy, coordinatrice nationale, dañuy taxaw pour sargal, gërëm, sant ñettee woon ca cérémonie ba. Ñu commencé ko ci monsieur le préfet du département de Dagana, moom ak disponibilité am ak cawarteem mu déplacé wu ñëw toog présider cérémonie bi ba mu jeex, ñaanal ñu ñu tàmbali jàmm. Kon monsieur le préfet, benn ñoo ngi lay ne dalal ak jàmm ci Dagana, dalal ak jàmm ci département de Dagana, waaye dalal ak jàmm ci fépp parce que gis nañ sa taxawaay, gis nañ sa disponibilité. Yàlla na la yàlla fayal boppam. Di wax ni tamit di remercier madame la directrice du centre de formation, moom mi ñu jox saalam defaroon ñu ko ba ñu mën ci def suñu séminaire bi. Kon ñoo ngi koy ñaanal yàlla moomit mu am leneen lu sut njortam. Ñoo ngi remercier encore une fois formateur bi Madior Gueye bu joge ba Saint-Louis ñëw ànd ak ñoom formé ñu, dugal ci bopp jigéen ñi loo xam ne naam xëy na xamuñu ko woon. Kon tey jii yaakaar naa ji bépp jigéen boo xamante ne jóge woon na ci atelier bi rek am na loo xamante ne yóbbaale woon na ko. Kon Madior, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Di gërëm tamit chef de service yi, tous les chefs de service départementaux yu déplacé wu woon ñëw ci atelier bi. Cérémonie bi, fekkee cérémonie bi, ñoo ngi leen di ñaanal di leen remercier encore une fois. Di wax ni rek ne contentement ak mbégte la ñu am parce que def nañu activité de lancement bi, def nañu formation bi. Formation bi nag dafa am ay rubrique yoo xamante ni moom la ñu waroon tënku. Maanaam ñu commencé que si cérémonie de lancement bi def formation, suñ jógee ci formation bi ñu def émission radio. Bu ñu defee émission radio ñu def caravane, waaye jeexatal bi tey jii mooy suivi évaluation. Suivi évaluation nag boo ko déggee mooy ne boo defee activité ba pare da nga war a càmbar dem taataan impression ñoo ñu doon def formation bi, nga xool formation bi ban jeexatal la am ci ñoom, ndax gënal na leen wala gënalul leen, ndax am nañ ci jàngat wala amuñu ci jàngat. Looloo tax nag suivi évaluation bi tey ñu yebal la yow en tant que directeur, nga jël quelques communes di département de Dagana, jël impression jigéen ñooñu nga xamante ne ñoo fekkee woon formation bi. Di remercier jigéen ñoo ñëpp tamit parce que bu fekkente ne da ngay organiser formation amuloo ñi nga ko organiser, kon yaakaar naa dina des. Ñoom avec toute une disponibilité ñëw nañu fekkee formation bi, rafetlu nañu formation bi, rafetlu nañu présence madame la ministre, rafetlu nañu présence directrice VLF, kooku moom dañ koy beral nuyoo. Waaye rafetlu nañu tamit taxawaayu GIE Dëggu ak Liggéey dans le département de Dagana. GIE Dëggu ak Liggéey soqeekoo ci AFDAL ba tey ñoom ñëpp dañoo taxaw ni tey dañoo bëgg a bokk AFDAL. Ñu xamal leen ne nag ni que AFDAL dafa nekkoon ci Gaaya, Bokkol, Dagana ak Mbiloor, waaye fas nanoo yéene si yéene tout le département de Dagana pour que taxawal suñu kuréel boobu ñuy wax parti des femmes, fas nañ koo yéene taxawal te dinañ ko taxawal si jàmm. Waaye di wax mention spéciale à Wore Ndiaye. Wore Ndiaye maa ngi koy gërëm di ko sant parce que won na ni ni taxawaayam rafet na ci Sénégal, waaye da bëgg féddali kóllëre ak waa département de Dagana. Déplacé wu na ñëw ba Dagana, fekkee cérémonie de lancement bi, wax ñu carrément lan lay VLF di def ci Sénégal muy taxaw pour les droits fondamentaux des femmes et des jeunes. Kon madame Wore Ndiaye maa ngi koy gërëm di ko sant ak équipe am yëpp. Ci tàmbali ga bi may dooree di déposer projet bi, dama doon jonkanteel ki ñuy wax ni Thiané Diagne. Maa ngi koy remercier au passage ak ñi mu àndal ñëpp di liggéey, di leen wax ni rek comme ni ma waxee woon Wore, programme bu fekkonte ne dañ ko tëral benn place, kon kenn du ci jot. Di remercier tamit ki ma tax ma jot ci programme bi muy Malick Siré Sy bu Rado, moom moo ma envoyé message bi
yalla def ma dugg ci parmi tant d'autres femmes ñu sélectionné suñu projet kon ma ngi leen di ñaanal jamm di leen ñaanal lepp lo xamanteni ñong koy def dans le Sénégal ku mu wër adina wërangal kep lepp lo xamanteni dam nañ ko ci yalla defal leen ko di wax ni kan nak le GIE est disposé à les accompagner ci sen projet ci bép activité ñong koy def ci dans le département de Dagana ñong koy ñaan ni que parmi contane nañ fami beug nañ waye bëggon nañu yenen xéetu projet yo xamanteni yenen xéetu formation yo xamanteni dañ koy dëgmal dans le département de Dagana ñu jappalé len vraiment pour que triomphe les idéaux de la démocratie et de la bonne gouvernance gage d'un développement durable comme ci tambali ba dama néwon ci suivi évaluation lañ nek kon légui dañuy bayyi rek jël information yo xamanteni directeur bi mom la démon tatane ci bénéficiaire yi manam ci participants yi kon dañ leen di bayyi ak bénéficiaire yi ñu wax seen xalaat ñepp dégg ko su ko défé mu nekk njangat ñun go xamanteni ni kenn duko faté ma ngi gëreum ñepp di sante ñepp ma bayyi leen ak participants yoy ñu joxe seen impression jërëjëf waaw job ma ngi lay nuyu nuyu Walu TV manam Marie Hassan agent au maire commune Dagana waaw formation bi ça s'est bien passé di sante yalla bu baax formation bi jëlé nañ ci lu bari gën nañu ñaax ñu ñuy andalé ak suñu population gën nañu ñaax ci ñu ñuy togué fi ñu yalla tek fi mom yalla mo ñu fi tek ak ñu yeen relation lu ñu war am ak la population wacc waccé suñu bop déglu nit ñi and ak population bi loolu moy leadership waaw di gëreum waré dika sante mom ak le ministre Anta Sar Diako di len sante bu baax ci formation bi nuy ñaan formation bi bañ fi yam parce que jigen ni yépp ay leader lañu duñu bëgg ku ñuy jappalé ci luñuy def ku ñuy gungé té formation yi buñ fa joggé jëlé nañ fa xam xam luñu xamone yok nañ ko luñu xamulon xam nañ ko fa ñu len di ñaan nu gën continuer duñu former di ñu gën xamal fu ñuy tek suñu tank di len ci gërëm bu baax di len sante wa deggu ak liggey di len gërëm di gërëmalé soxna garmi momita ma sha Allah muy jigen bu am taxaway nek ci jappalé jigen yi bu baax projet deggu ak liggey di len jappalé bu baax jigen yi garmi mom jigen commune bi yépp lay jappalé nuko ci sante di gërëm parce que li buñ ko amé tam mu joggé ci loxo waré mom la bu rôle mom du exi fi Dagana ba jigen ni département bi ci sen bop wa di sante d'abord yow di la gërëm sa taxaway di sante waré di sante madame le ministre di gërëm garmi mané di ka jox sen gërëm mu jotul ñu leen di leen wax jigenu département bi nu ngi leen di xaar ci yenen formation pour nu gën nu mën jappalé jigen commune Dagana aussi nu ngi leen di xaar pour nu gën nu mën gungé ci lu ñuy def di leen sante di leen gërëm man ndeysey la tuddu de présidente de la fédération des GPF de la commune de Rosso Sénégal yoré sama groupement bi nga xamné takku liggéey la tuddu nek fi ci Rosso Sénégal waaw formation ba dafa nek formation bi nga xamné dafa ñëw ci heureum nek formation bi nga xamné dafa jappalé jigéen ñi té formation bobu bu doon légui dima wax dafa ñëw à son heure bu yag kon jigen ni dina no am yeg yeg am xippi am deggu am loxo bu nga xamne dina ko muna jappale sen moromu jigen ni ndax formation bi nek na lu nga xamne bu fan yi gënon yokku sax moñu dakalon ndax yeenanu ben ye bu nga xamne buñ ci continuer won ni won suñu ginaaw kon li ci kanam du nu raw alhamdulillah rabbil alamin diko sante suñu borom diko sante ki nga xamne moko indi diko sante ñi nga xamne ñoñu ci jappalé muy garmi mané garmi mi nga xamne tayiwul yokewul té it lumu am dina ko indi ci département lumu am dina ko indi ci fi nga xamne moy développement communautaire di mu xamne mo ëmb ñep mo ëmb xalé mo ëmb yaay mo ëmb goor té lepp ci développement té ñepp ci développement bi dañuy yëngatu di ki santit Anta Sar Diako mi nga xamné loxom gattul té loxom guddu na té du sacc té mi ngi jappalé moy yaay jappalé
mom ku jappalé garmi rek mu ngi ñuy jappalé di ci boole ñi nga xamné nak ñoo indi njangalé mi muy VLF di jappalé femme leader yi ci njang mi di nuyu wara njaay mi nga xamné mo jappalé VLF membre la ci bu nga xamné bu deugar la bu dis la bu nga xamné mom tamit liñuy wax na yaay jappalé mu ngi door ak ñun ci jappalé té ñaan nañu yalla jappalé bi deugar ñaan nañu yalla jappalé bi aw ci garmi garmi yoré fukki localité ak ben fu nekk mu defal loxom ma sha Allah ñun dé contant nañ di contant ci lolu nak di contant ci téway préfet préfet ñun buñ ko affecté légui ñu koy dogu gis mënon nañ ko gëna gaawu gis waande yalla def na mom ci sawaram ak mbaxam ak liko yalla may garmi invité ko mu ñew tok ubul ñi li nga xamne moy yëfu jigen ni préfet sant nañ la gëreem nañ la dila ñaanal yalla neen ko ñaanale sa morom bi yalna dal bi bankanas yalna dal bi nek dal bu nga xamne alhamdullilah rabbil alamin liñ ci yaakar ci ndimbal liñ ci yaakar ci ndimbal ci ñun yalla may nako ba nga muñu ci jappale wa formation bi nek na formation bu nga xamne buñ ci amone ay formation formation dina nek lu nga xamne lu ñu bëgg la dina nek lu nga xamne yaakar bu dul tass la ndax te li bu yombé tay amna fumu aw ndax te suivi da nan la défal formation li ñu am yépp formation du am suivi waane alhamdullilah rabbil alamin bi ñu gis tay bu fekké né rek lawna dina gëna neex té dina gëna yaatu té jigéen yi dinañ ci mëna jot té jigéen yi dinañ mëna am dégg dégg bobu ndax dégg bobu bobu rek ci femme leader mënu nek dégg dégg rek ñu formé la nga tok waane nga yaatal ko def suivi bobu be mu exi roso Sénégal exi ci yenen village village kon wax dëgg yalla ñun am nañ ci contenté bu nga xamné du jeex tay di ci gëreemat kiko indi muy garmi mané diko ci gëreemat diko ci jox loxo di jox loxo antassar jako madame le ministre jigen ni ñi ngi tok jigen ni ñu ngi lay déglu jigen ni ñu la talal loxo talal loxo nak à travers garmi mané ndax garmi du tay ba mu nekké xalé bu tuti la garmi mo ñu jangal di ne xaaliss ci poset xaaliss ci poset rek la ñu xamoon waane nak yalla dimbali ñu bañu am ku goré ku yaatu ku muñ ku degg dindi ni fi lolu bañu mëna taxaw tay ba mu muñ ñu boré ci formation des femmes leaders anta jox nañ la loxo gessu sa ginaaw bëgg nañ la té bëgg nañ mu yaatu té bëgg nañ mu yaatu lool ndax té afdal dootul nek deg deg afdal dafa nek lu nga xamné lu deggu la limu tuddé bopam deggu mo nek ci mom kon afdal deggu bobu bëgg nañ mu law ci département de Dagana baña yam toujours à Dagana yam dans le département pour que les femmes puissent bokku ci li nga xamné lepp mom la afdal di yëngatu ñu mën ci yëngatu parce que mom la ñu gisagum nit mom bo gisagul keneen ku mëna wujé ak mom dang koy japp ba mu deugër ngir mu sel contant nañu lool di nuyu Maymuna nak wa bismillahir rahmanir rahim dana bi santé yalla ci li sent bi sallallahu alaihi wasallam gërem sama ñaari wuy jur ak sama borom kër ma ngi santé yalla bu baax man ma ngi tuddu Khadija dëkk fi ci Bokol di présente groupement des femmes présente GIE des femmes de Bokol en même temps badjana gox di itam membre ci afdal ku dëng nga xamné mom la antassar jité moy afdal fédération association des femmes deug ak liguey waaw lancement bobu ñu antassar défal nu té joggé Dakar ñew ba Dagana préfet ñew présidiko préside jité ko ñu def lancement bi ak formateur bi koku lu am solo la lu reey li ci ñun ndax yaakaaroon naane ñun duñu tok rek bay antassar joggé ñew rek
uniquement rek pour jigen ñi rek ci formation bobu waye bu ñu ñëw fekk ko fa mu tok and ak maymuna rakam duñu contane daf ñu fitel waaw bu ñu ñëwé nak ñu bay ñu présenter le lancement la ñuy def pour leadership jigen ah ñun koku doon ci contane waaw ndax ta jigen formation ndax jigen dañu wax ni ku xam duñ la dée kon nak ku ñu jangalul do xam té ñom tam ñom duñu indi formateur bo xamni bi daf no jangal ci téy ci wolof bu leer nañ dina ko benn bennalal bu mu sét wécc wonno jigen nan la war taxawé nan la war melokanam nu war mel yoy yep ku nekk gis ci sa bop ndax ku nekk yaangi jité mbolo am nang fay jëfé mu délo ci la ni kon yow na nga xol ni amna ya nga don def ci sa bir mbolo wala ya nga don doxal nang ko baye du nonu ni nga war def ni nga war def kon lool nu dun ci gis sunu bop contanti waaw ni ci sante yalla bu baax nak sante ci antassar mi nga xamni mom moko initier waaw diko rafetlu bu baax di gëreum sunu formateur bi di major diko ñaanal yalla waaw di gëreum garni mi mané itam mi nga xamni mom la fi anta tek mu taxawé ko taxaw bu mursuk waaw bayiwul kenn waaw waaw vele fet itam waré ndjay mi ko yor mom itam ah añanul soxarul naxté ni garmi waxé ni non lañ ko joxé su ko néxon man ni xawma len wala il faut ma ñew ba xol len ba xam len waye daf ko rafetlu rek ñew daldi appuyer japp ba affaire bi man déroulé kon duñ koy ñaanal yalla mom itam loolu mu yor té xamni mbiru jigen la yor xamna ni jigen dañ ko wara jappalé gis nga jigen dafa sat lo xamni li moromam war nako soxlo rek suko amé dina ko yombalal du ko añané wa kono waré dañ ko ñaanal mission bobu yan nako agalé jamm ak succès j'ai dig association deggu ak liggéey nak damné damay ñaan afdal damay ñaan mu yanna yokku yanna law ci département bi yépp ci commune yépp ndax dañé ñaan formation bi man bërk demb rek lu ñu amone réunion commune wa ARD ñoo fi ñewoon mais bama togo sama ay newale jigen yi ma ngi leen di xamal ni leen yeen ndax am bokkon ngeen ci association afdal ñi amna ñu ni ma dédéet man leen kon ni ngeen dem séti garmi ngeen jënd carte ngeen adhéré waaw ndax afdal mi ngi def ay formation té ñaan nañu yalla formation yi bañ yam ci ben mu laasala ci commune yu kon nak il faut ngeen dem ngeen adhéré ngeen jënd carte ngeen bok waaw afdal dam kay dañ koy ñaanal yalla rek ndax té antassar bimu installé afdal ba paré ñun def nu invité won dakar conférence am ñaari yoon mënu fay invité conférence buñ fa démé buñ waxtané ak mom wax ko sunu problème ci ñak liggéey gu jigéen ñi ñak liggéey duñu tok rek bumu indi kori microfinance bolé ko garmi wacc dëkk par dëkk bokal mbilor ndiarém moy gaaya rek mu yoyep gërmé ko def ak tankam ci tambu tang mu ñew tabargal xam nga jigéen ñi bok boné financement ñeppay ñew waye lool yep garmi géré nako bay jigéen ñi am financement fi bokol jigéen ñi am nañu bëggum yalla wa medina belel gawdi ñem ñep pli suñu bokk pli yep am nañu ba kribiran am nañ ci financement kori bi wa ku ci bok amul dali xana ya liggey bu mu neex la nga bayyi wala wutsi woko waye ku ñew rek aña aya woni kenn financement jox lool lacc xaaliss dañ la ko jox wax la nang kay fayé so jubale nang bu heure bu dey wer bu dey nga ñu fay am nga chance yow di nga def say operation ba heure bu nga tayé bayyi wala heure bu nga xamni man neena ah man de leg damay noppalu nga noppalu waaw way dal wax deugay wa kuri wona ñu ben jafé waaw kon nang contane no torop ci afdal waaw di ñaan mu law ci département bi yépp di ñaan antassar yan naka yalla yok ndax suñu amone ñe melna mom ci département bi kon jigeen ñi passé ko nunu fi ndax lunu cotiser ci xaaliss bu ñu defere suñu groupement yi adhesion yi ñu defone 27000 yoy yépp xaaliss yépp gisutun ci deureum gisutun ko ci té koko yakana suñu ko dajalé won ci suñu département alal la waay bu fekkone xel mu jëk di xel mu mujj kon yoy yeb duñu dal waay mom initiative bi mu jël
yamna ci ñeneen ñi copier ba wacc ci ba sunu gox bi développer ndax lo rek ko man développer sunu gox bi nun rek noko man développer wa nun sunu soñu gisenu tok fi non ci mbay mi dañoy bay sunu gox sunu goxi rek ñoni ñor and ak sunu jigen encadrer len di bay dugg ci union yi di bay ciep di bay tomate di bay sablé yoy lu ñu yëngatu wa bañ tok rek nak di lepp xaal itam di liggéey di délo wa non ci sante yalla bu baax di ñaan mu yok wa akay job jottam nang lay gëreem di la bu baax di la sante ndax kédo gis na sa taxaway ci formation bi gis na sa taxaway bu rafet wa yena la yalla jappalé wa assalamu alaykum département dagana les femmes leaders du département dagana commune dagana man day anta ndjay ma nga len di nuyu yeen ñepp les leaders les femmes leaders commune de dagana di nuyo jël nuyo bi di ka tek ci loxo garmi mané mu gëttalul maka ñepp ku nekk ci département dagana di sagal anta jaku anta fa anta sar jaku man ma nga nekk jeyi farlo formation bu am importance bu nu wal suñu bop wal jigen nu muy taxawé ci société bi jigen nu muy men jigen dafa wal diñ fonk bopam gëm bopam jigen walul dox ci lu deugale lay dox wax deugale formation bi wax deugale yalla ndëri ndek ñun ci jëlé surtout na suñu formateur di won jambar koku gis na ci sama bop baax parce que koku suñu coordinatrice du dox ci tiaxat boko seené mi dem rek ci amna lu muy dox ci fulu ju muy dox wala ci fulu bu muy yuti mom gërmi mané xana dika ñaanal yalla rek du defal ak wetgu yaram mais xalé ba bu ko gis doxul ci tiaxat waxul ci tiaxat wa formation bu madame Oré Ndiaye Kandie indino di muy formation bu baakha baax ba nga xamni def ñu ko jangal ñu ñu jigen luma war taxawé don leader ci mbépp fann na xana formation yi gëna yok parce que bu demé ba di jox indil nit ki ben affaire il faut ko jangal ko lu bari nan la kay téyé nan la koy samé nan la kay amé wa lool yépp soxla nañu ko lepp lu am lu ko gëreme am antafa jaku antasat jaku wonu ci gëreme gërmi mané